way bis ni nga buti bi surtout sa rak ci bay Cheikh Lo bisi salli wa sallam ala كل يا سبيل الدنيا صل وسلم على المختار وكل يا سبيل الدنيا Cheikh Fallou la yàlla baale lan ngeen ko baale bu faalewul Serigne Fallou bu leen ko baale Alaaji Fallou la yàlla
Allah ji Fallu Mbàkke maamam sëriñ la fun sëriñ fun waaw jublu la dëgg la doxati saati du sa siyaaka dina ko ma laaj ko ñaar ne la la gëy dem fa mu xam ni ana Muhammadu al-Muxtaar maa la ko way yow Seex Umar Fatiyu yaa moom yëpp may la ci laa law laa ka Seex Fallu law laa ka Seex Fallu law laa ka Seex Fallu wali kon kon wala ngeen way Seex Umar Fallu waaw asimun waaw sharifun waaw fadilun bakin bu soobee kii moo jiite mooy wasila loolu dina xew li baawaan dootul kee abadan ku sopp bu Seex Fallu Mbàkke ku sopp Seex Fallu Mbàkke ku sopp Seex Fallu Mbàkke ku taxaw ca commande Sëñ Fallu yàlla nga dund téeméer ak barke Sëñ Aliou Fall Mbawar ku jóg magal Sëñ Fallu yàlla nga dund téeméer Mbàkke ku sopp Seex Fallu Mbàkke ku Seex Fallu Mbàkke ku sopp Seex Fallu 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 Mbàkke ku sopp Seex Fallu Mbàkke Sëriñ bi Sëriñ Basiru Mbàkke àggal la am li sabinatan dëgg la bi kulli jamna min daaratin min waliyaasina dus kitab la ilay fanaane waxtaane sang Mbàkke lay waxtaane Seex Fallu la Yàlla faale na ngeen ko faale ku faale wul Sëriñ Fallu bu leen ko faale Fallu
indi ko Tuuba danaa ko toogal fii ma jóg way Bichri Nguébou TV surtout sa rakk Baye Cheikh Lo Bichri